asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci njariñu tëkk bu tas ak njariñu ndàkku ndaam laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bu fekkee tëkk bi tas dafa bokk ci nomba yi nga xam ni man li may wax saa su rek luñ ci waxtaan doy saa bu nekk rek loo ci génnee rek déggaat ci yeneen résultat yoo xam ni yow mi nga xam ni yaa koy jox da lay mujjee yiim waaw man nee naa nomba gi barke gi ci yàlla def yàlla na gën a sax amiin amiin ndax ëlëm na sama xel waaw te ndeysaan nu doy waar laa ko jote woon moo tax natt bu gis bànneexa ci nara toog kon nag yàlla na yàlla barkeel dégg kii mooy tëkku bi tas moom ku ko takk mucc ci agression mucc ci fitna macha allah mucc ci liggéey bu bon fitna nag boo déggee ma naan fitna mooy coow ay ñaari nit ñi coowaloo wala xeex fu muy am yàlla dana la musal ba jaasee ak xeex ak dóoranteeg ak a gaañanteeg alal ji fii lañ ko jëlee diw fi nekkoon na diw du la fa fekk nañ dem police ak nangam ak nangam ci la war a bokk ak diwa ko jël ak jëlu ko nangam ak nangam fekk dañ laa nar a taqal rek dugal doo ca bokk doo ko séen sax doo séen sax fa ñuy coowee loolu yow daal dégg nga rek dégg nga moom mi nag am na ñu bari tey da ngay gis ñu am juwale rek ne tëkku bi tas fekk déedéet tëkku bi tas ay njëkk nga ut juwale ndax juwale moo dàq nag njuy waaw tey jii ki am juwale yàlla bu suñ borom nag dogal mu nekk ak ñu ko bañ te waruñ koo bañ dañ koy bëgg déggal ko ndax day not waaw day not ndax yàlla mu ne wala xëdd xamat bi wa xama biha dégg nga te dafay ànd ci nomba tey juwale li tax nit ñi di ko takk foog ni dafa am bayre loolu la nit ñi mënatuñ la bañ ndax seen xol yi la yàlla di wëlbati dégg nga te yow mi nga xam ne mooy kilifa nga wala yu ni mel tey nga seetlu ni ba nga ko amee la say nongo yokk kon tëkku bi tas nag moom kaaraange la moom boñ na ko ba boo doonee yenn kilifa yi tey day waral nga am tëkku bi tas am juwale ñaari kaaraange yëpp nga am mooy complet fini waaw dégg nga moom tëkku bi tas ña ngi koy joxe 80 000 juwale ña ngi koy joxe 135 000 moom mu ngi si biir sax bañ na ko ba ñëwul kii beneen xeetu liggéey la waaye kii tul la moom mii nag moom lu doy waar la dégg nga dafa amaale tul waaye lu doy waar la waaye nag tey moom mii sax taxu ñoo jug moom daanaka nañ ko tegee nii ko kii taxu ñoo jug xanaa beneen yoon ñu waxtaan ci dégg nga bu ma ko ëwee ba tey nanguwuma koo jox nit waaw nanguma koo jox nit bii dafa doonoon test rek bu ma doon testé ndax gàllaaj nag yu mel ni ay tul yu nu mel wala ay foqet da ngay testé ba pare da ngay jox nit mu testé bu testé ba gis ni résultat am na rek nga mën koo joxe dégg nga dana tax koo jox wax ju werante du am waaw yow mi ko joxe boo gisee ñuy def test dëgg la alxuraan loo ciy ñaan rek barkel na baax na boo gisee nga koy def yow sëriñ bi nga xam ne yow yaay joxe dafay baax lool nga xam li koy joxe dégg nga waaw man dama koy wax léeg-léeg dara dafay baax tey boo demee tubaab du jël dara rek defal te testé wu day test kon yow moo nekk rek da ngay mbir moo nekk rek da ngay test kon tëkku bi tas ma ngi nii moom ma ngi dox si kaaraangel noonu la cat rab liggéey bu bon seytaane nit koo xam ne fépp fu mu nekk balaa nit ñi di am jàmm rek mooy ñu gurubaloo wala jéemandoo di ko noonu loolee dog na waaw képp ku la noonu dana xeex ak moromam te dañ bëkkante ñi kuy de dégg nga mooy tëkku bi tas moom nag nee na mag ñi dañ naan ku ma tëkku tas mbaa yaramam tas tus macha allah ñu mën jee baax wàkki siñ te waa kii man dama jàpp ni gàllaaj yi mag ñi dañ koo defoon ngir même bu ñu nekkee seen bàmmeel sax yiw gi da leen fa fekk waaw moom amul kenn koo koy jox muy sonn mun ne dégg nga kon ku sunu borom dogal nga am ko nanga ko fonk ñi jot a am tey saa su nekk di gis ay jariñ di gën a bëgg saa su nekk moo tax ma leen di ñaaxaat di leen ko gën a téye waaw man de sama bos ma ko tekki fu ma du ma ci këf du ma ci ree cat làmmiñ liggéey rab noon bu soxor kaso gu nanga metti ta waxuma nag ngay tooñ ba noppi jël sa tëkku bi tas ñun du ñu ànd ak kuy caaxaan man damay ñaan yàlla sax képp kuy tooñ wala di dugg ci njaax yàlla na ma fàtte dégg nga waaw ndax bu mu jël sama gàllaaj ndax moom boo koy jël jàmm rek ngay dund yow
waaw lii lu ko tax a jug mooy góor yàlla koo xam ni fayet ñaqam la wóolu xëy wàcc ñëw toog bañ ko koy dogal di ko agressé mbaa nu koy dogal di ko yàqal wala muy bàyyi ab alalam nit ñi di ko fa fekk di ko toroxal wala nit koo xam ne tey day bañ tey ji dugg ci mbokkam ñu yàqal ko ndax boo leen dégg dëgg la mbokk gën waaye bu mbokk jagoon yenent bi du génn màkk dégg nga kon dee leen aaru waaw léeg-léeg nit wax la loo xam ne daanaka da ngay pare booy def sa vidéo booy tudd nangam ne wala dara donc fekk nit da ngay toog ak nit ndeysaan mu jàmbal la nga gis ne kii li ko gàllankoor mooy ay biir këram lañ ko gàllankoor ñamu bokk dégg te loolu dafay baax loolu tey nga aar sa bopp ba lépp lu jigéen sukk jur lu am bakkan tey noyyi luy wax du mën ci yow dara lu waxut du mën ci yow dara ndax nag lu ŋaangut du màtt dégg nga waaw kon nag na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax tey nag dafay neex ndeysaan waxtaan si tëkku bi tas moo tax ñi ko njëkk a am naan ma yokk du ma ko yokk fi ndax ba ma koy joxe ba ma koy génne man am naa ci gone goo xam ne day ñaan dégg nga moom 200 000 la koy joxe amu si 280 000 la koy joxe amu si sax sentiment dégg nga waaw day commandé bu commandé ñu liggéey jox ko moom mu jox kookee dégg nga waaw moom nag boo ko joxee faaw nga jox ko garabu cati waaw waaye moom am na garabam yoo xam ni moom da ko ci boole dégg nga nee na bu jëlee garabu cati da ciy jëlaale ay garabam moom it boolee ko ci dégg nga joxe ko ñu ngi koy nuyu bu baax dégg nga kon daal yal na yàlla barkeel lépp te doxal mbiri dégg nga loolu nag yàqu suñu liggéey dara yàgg nañ koo liggéeyanteeg ay nit dégg nga man am naa ci ay xarit ñoo xam ne amuñ benn problème waaw loolu moom bu nit dégg nii foog ni loolee yàqul suñu liggéey dara waaw yàqul suñu liggéey dara nomba yi nag kenn defaru ko man rek maa koy defal ci Sénégal kenn defaru ko man képp maa koy defal dégg nga waaw bu ma ko liggéeyalee nit ba noppi moom jox la sam nomba moom nga takk koo ciy dégg muy wax nomba gi li ci nekkul ci genn nomba waaw nekkul ci genn nomba laa la wax boo xam ne da ngay dégg nit naan A wala B mën nga gis nag nomba gun am ay bopp ak nangam fekk déedéet bokkul waaw bokkul kii tëkku bi tas la waaw tëkku bi tas waaw am yoo xam ne bëgguñ ko cee yaata sax waaye nomba gi tey boo ko takkoon jub foo xam ne tey ji ab xare dafaa am xam nga xare mooy guerre nga jub xare ba fetali nay dal waaye dara du la laal bàkki Sëñ Tuubaa waaw ni ma gëmee ni lii ngelaw moom ventilateur bi daf koy génne ni ma ko gëmee gëm ni lii média la nit ñi nang ma si topp noonee laa gëmee ni bal du ko laal bàkki Sëñ Tuubaa te bal du ko laal du ma waat ci caaxaan waaw waaye mag ñi duñ ci amuñ jot ga waaw ñoom lu wéru duñ la ko jox ndax dañuy bañ lor dégg nga te gàcce la ñuy bañ waaw man général laay woowee léeg-léeg nomba bi dama naan ko demal nga indi man daal waaw léeg-léeg nit nekk ak jabaram muy tubaab mu sonal ko bëgg a yàq ay papier du ma ca nekk di xaatimanteeg di noobanteeg ñu naan jàpp tubaab dafa jafeek caaxaan yu kenn xamul loolu moom ay wax la rek da nga koy jox dëkk bi tas bi rek coow li fay tubaab moom ku naan jàpp ko dafa jafe dafa fekk da nga mënul nag waaw dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel lépp waaw lu mënul nekk amut waaw nit am na feebaru cancer nit faj ko ci garabu ëllëg mu wér tey dox di dundam waaw médecin yi dañ ne commencé ak ki Sëñ Tuubaa bon dégg nga liggéey moom da ngay jox liggéey bi gëdd gi mu war waaw ñaar moom lañ mënut a jëlee ci réew mi xam nga mooy lan ki xamul ba noppi du noppi ak ki nga xam ni dafa xam ba noppi nangul wax ñun nag dañoo xam te nangoo wax dégg nga ndax tey boo taxaw toogee sa ruq nga naan ñiy wax ci internet bi dañoo bari te yow nga xam lañ war a wax ci internet bi waxoo mooy da nga nanguta jàppale kenn da ngaa fañaak sa bopp ba noppi lagat waaw sama benn gone moom dana ci jot waaw moom dañuy waxtaan mu may wax ku baayam baaxal la dégg nga waaw ku baayam baaxal la topp na ma ci tëkku bi tas bi ba sonn waaw li ñuy wax nomba gi moo tax sama xel dem ci moom dégg nga waaw lu ne def na ko waaye ku baayam baaxal tëkku bi tas nag secret bi moom ñi ma ko yàgg a toppee doona sëriñ bi gën a mag ci réew mi du tax ma jox la waaw loolu moom wax fa dëgg yàlla moom kii moom yëkkati ko di joxe moom sur waaye ñi ko war a am moom am nañ ko waaw te nag nañ xam ni lii ay këyit la rek de li koy doxal fële du lépp lañ mën a wax kon yàlla na yàlla barkeel dégg
te def barke gën a yokk barke gi yàlla def ci nomba gi dégg nga amiin amiin ñi ko war a am yëpp yàlla na ko yàlla yombal bañ am ko dégg amiin amiin waaw ndax nee naa am ko moom du ak dayo du ak xaalis du ak kii liggéey ndey la dëgg la kon yàlla na yàlla barke nomba gaa ngi noonu képp ku ko bëgg rek boo wootee si 78 287 25 44 da nga jox soxna uli wala soxna Kiné luñ la wax maa ko wax buñ nee la dugalal fii xaalis bi te yónnee sa taayu ndigg bul fa nekk naan aaw laak bee laak nangam ak nangam laak sëñ bi laa bëggoon jot ba pare da ngay tàllee sa bopp nit nag moom man munuma taxaw si rajo kii YouTube bi ne doyloo ma ba noppi nga woowaat samay xale dina laajaat faaw nga jot ma ba noppi ñoom boo leen jotee man loolu daf may neex ci doomi adama nit ku dal daf ma neex boo wootee jot uli wala Kiné man na la dal nga wax ak moom bu nee la dugalal nga yónnee ko Wave wala Orange Money dégg nga ngeen dugal bu gaaw ba noppi nag boolee ko yónnee sa taayu ndigg dégg nga yónnee sa turu ndey sa turu ndey waxuma nga yónnee ma tur bàyyi sant loolu bugguma loolu dañ lay woowaat di la laajaat dégg nga da nga yónnee sa tur yaay bu fekkee da ngay yónnee Ria wala MoneyGram wala kii nu mu tuddati Western Union amul ay sa tur man sama tur mooy bi ngeen gis internet dindiw ma modifié ma Aliou Niang moo nekk sama identité Aliou Niang waaw dégg nga mooy ALIOUNE mooy Aliou Niang su ko defee rek ñëpp mën cee jot xanaa kay moom leeral gi nag mënut gën a leer moom kon nag ñi ñuy wax ni amuñ tëkku bi tas ba tey moom ni ma leen ko waxee nii moom daanaka ñi war a am chance danañ ko am incha allah yal na yàlla yombal ko ñëpp rek ba ñëpp mën koo am dégg nga yal na yàlla bàyyi kenn nomba gi amul waxaale man moom amul wàññi ma juróomi dërëm mënu ma ko caa wàññi 80 000 laa koy joxe dégg nga yokkuwut it yokku ma ci fukki dërëm yal na yàlla bàyyi kenn jërëjëf mucc waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu ñu sëriñ bi indi loon tey ci njëriñu tëkk bi tas xanaa di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon